yu ma jëlee ci internet bi ñëw di la ko présenter. ci yàlla. Alioune Badara Mbengue mooy suñu gan moom la ñu war a tàmbali waxtaanal léegi ci beneen partie bi nga xam ne moom mooy. dafa am benn IA boo xam ne dañ ko créé bu tudd Awa. Alioune Badara nag bokk na ci jàmbaari Sénégal yi nga xam ne xereñ te gu leen di mën a may ñu xalaat ay mbir fexe ba jëmmal loola ba nit ñi buñ ko soxlaa xam nan lañ koy mën a jëfandikoo te ñun ci jotaay bii ñuy def àllarba bu jot dañuy fexe nu ñu mettre en lumière les Sénégalais qui font de très bonnes choses surtout en ce qui concerne seen ay créations pour les génies créateurs. Il est jeune, il a une idée, il l'a pratiquée, il l'a appliquée et une vidéo de présentation qui a, je pense, fait un peu le tour de la toile parce que gis naa ñu bëri identifié ma ci. En plus de ça man ak moom defe naa def nañ ci benn échange bu xaw a gàtt waaye comprendre lu ma lu bëri mais peut-être ak waxtaanam ak Pape Omar dinañ continuer di comprendre. 88 628 17 27 j'avais dit que bu ma toogee ku ma woo 50 000 laa lay jox. Je continue à maintenir ces propos. Si vous nous appelez tout de suite, c'est 50 000 francs CFA au 88 628 17 27. Donc n'hésitez pas, appelez. Kuñ ma passe, c'est 50 000. Pape Omar. waaw comme ni ko Pape Sidi intitulé dañuy wax tuuti li nga xam ne moom mooy li waral Awa ki ñu invité muy Alioune Badara Mbengue ndax gis nañ li nga xam ne moom mooy keroog présentation wu horizon 50 Sénégal horizon 2050 su ma juumul fële si Diamniadio discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko gis nañ benn soxna su nekkoon si à l'extrême gauche si suuf si li nga xam ne mooy écran bi soxna su doon def traduction kooku mooy Awa te intelligence artificielle la ki nga xam ne nag moo ko créé muy Alioune Badara Mbengue moom lañ dalal tey Alioune Badara maa leen nuyu ma bàyyi la nga nuyuwaat gaay di la nuyu bu baax Pape Oumar di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di nuyu samay waa kër suñu samay parents sama soxna ak toute l'équipe Andakia ak ni ñuy seetaan ñëpp benn précision bu ndaw rek ki ngeen doon gis kooku nit la fa ngay xamee ne affaire yi commencé na jaxasoo ndax xàmmeetoo la mooy IA ak la mooy nit mais ki doon def mime yi kooku nit la kooku li mu doon def mooy traduire en signe li nga xam ne moom leen doon wax Awa bi mooy voix bi ngeen doon dégg diggante premier ministre bi mu paree li mu doon wax Awa moo doon expliquer di ko firi ci wolof ci kàllaama yoo xam ne ñëpp nañ ko dégg différents axes su projet Sénégal 2050 mais boo yemee ci loolu rek mën nga jàpp ne que Awa peut-être traduction lay def wala que voix rek la mais en réalité Awa dafa doon li ñuy woowee intelligence artificielle boo gisee un peu yi ñu jot a présenté fii muy xaj bi ak yeneen day pour expliquer ko mooy machine boo xam ne day xaw a toppandoo xalaat muy xalaatu nit muy xalaatu xaj muy lu mu mënti doon et xalaat boobu li mu siy toppandoo day am loo xam ne lu mel ni mémoire mooy ngay mën a jàpp ay affaire ngay mën a créer ay affaire yu mel noonu la IA yooyu di jéem a toppandoo mais li indi création wu Awa ak li ko xaw a wutaleeg yeneen IA yi mooy ñun en 2015 ça fait bientôt léegi mu mot 10 ans dañu créé woon li tudd Mbalit projet Mbalit je pense que Berger moom xam na ko mu doon benn poubelle boo xam ne dafa waroon indi notion de tri sélectif mooy lan mooy nga xam ne plastique fii nga koy def këyit fee nga koy def mais bi ñu créé projet boobu bien que indiloon nañu exposition bu bëri ci àddina bi ñu gis ne daa am benn problème dëgg-dëgg mooy boo bëggee indi notion tri sélectif Sénégal boo ko bëggee jaarale ci benn dispositif électronique il faut que mbalit boobu mën wax ak nit ñi te bu doon français wala anglais technologie ngi ko doon mayee déjà ndax mënoon nga am ay technologie ay jumtuwaay yu lay permettre yuy làkk anglais wala yuy làkk français lu si mel na Siri wala lu si mel ni leneen mais amul woon boo xam ne mën na làkk wolof te tey jii nii boo xoolee dëkk bu mel ni Sénégal buñ ko xaymaa lu toll si à peu près fukki millions nit ñooy làkk wolof te lu ëpp juróom-ñaar téeméer boo jël lu ëpp juróom-ñaar fukk suñu làkk yi la ñuy gën a làkk daanaka moom rek lañ dégg par rapport ak français wala anglais donc munoo def ay technologie yoo xam ne da nga siy génnee ñooñu donc pour nga mën ci boole ñooñu nag looloo tax Awa juddu tey mooy créer loo xam ne mën na tax ba ki nga xam ne déggul français ki nga xam ne déggul anglais wala sax dégg na ko wante mënu ko lire kooku mën na làkk bi mu dégg mën a jëfandikoo technologie bu mu mën ci doon muy xaj bi di ko wax ñëwal demal muy téléphone bi
muy am accès da ngay xool lu gën a banal pour yow rek tey jii boo amee yow lu la jaaxal loo xamul Google ngay dugg laaj ko tey jii ki nga xam ne mënul lire français musul mën a utiliser Google ci àddinaam te injustice rawul loolu donc Awa tey dafa bëgg nekk benn interface maanaam taxaw diggante ñi nga xam ne dégguñu français wala anglais ak technologie yi existé bu mu ci mënti doon. maanaam boo jàngut dara mën ngaa jëfandikoo Awa. waaw moom Awa moom téléphone la wala ab rajo la wala koy woo la wala loolu moom Awa lan la. voilà léegi Awa dafa nekk li ñuy woowee modèle mooy li nga xam ne intelligence artificielle la boo xam ne mën na dugg ci jumtukaay yu bëri. tey jii nii phase test bi mu nekk dafa nekk Telegram lañ ko déployé woon jot nañ yónnee ay plus de 200 personnes ñu ko doon testé ci Telegram foofu mën nga waxtaan ak Awa nga laaj ko dara mu tontu la mais modèle bi dafa doon li ñuy woowee omnicanal mooy mën nañ ko déployé ci lu nekk. maanaam. bu mel ni vidéo bi ma gisoon mu doon circuler ci internet bi am na benn femme da ko wax ne ko Awa man de damaa bëgg a jaay mais xaw ma nan laay fexe ba sama jaay jar. après Awa jox ko ay solution. Awa loolu lay def. c'est que tey jii moom laa la bëgg expliquer tey jii Awa par exemple mën naa xoolal la nga naroon bëgg a laaj Awa xam laaj ko par rapport ak lii la tiital Awa man maa ngi tudd Pape Sidi nekk journaliste bëggoon xam mbaa intelligence artificielle yi naruñ fi jëlee journalistes yi donc lii. laaj la peut-être boo naroon mën laaj nit. mu tontu la wala nga dem Google wala nga def ay recherche et cetera laa boo ko laajee Awa bon xam nga nag son bi dina jàll ci micro bi. dina jàll ci micro bi yokkal. Awa daa tàmbali. Pape Sidi maa ngi ci jàmm laaj bu am solo la ci wàllu xarañteeg xelu machine ak journalisme xaaral ma wax la sama xalaat. xarañteeg xelu machine jumtukaay la bu mën a jàppale taskati xibaar waaye mënul leen wecci lépp journaliste yi dañuy indi lu wuute ak yeneen yi seen yëg-yëg nit seen xalaat bu xoot ak seen manin ngir xam nuance yi ci misaal ya mën na gaaw def ay données bind ay xët yu yomb waaye mënul amal ay l'enquête yu xoot wóolu ay baluwaay wala xam jafe-jafe askan wi ak yëg-yëg ni ko taskatu xibaar bi di doxee. danga def. maa ngi def bu baax. léegi tey jii nii moo doon non lii da ngeen ko enregistré. mais moo tax non da ngeen ma piété. yóbbaaleel ma xaj. da ngeen ko enregistré. non lii ma léegi xaaral da ngay taxaw dafa diis. non taxawal non dafa diis man dama bàyyi ma laaj sama question bopp. léegi da ngay taxaw non du ma encore mieux que loolu. da ngay taxaw ma jël benn photo. xam nga loolu naruñ ko woon mën a enregistré. boo bëggoon sax nga boole ci xaj bi. waaw. Awa nga koy wan photo bi. léegi Awa la ñuy wan photo bi. et quelque chose lu intéressant loo xam ne sànq bi ngay expliquer ci njëriñu xaj bi la ñëw sama xel. xam nga Sénégal dañu bëri lu ñuy associé ak image u xaj. jàpp nañ ne xaj peut-être baaxul. wala waruñ ko jëfandikoo wala et cetera. xaj yi ñu tàmm gis la. alors que tey am na nit yu bëri yu soxla xaj. xalaatal tey jii nii koo xam ne gisinam demeewul noonu wala daanaka du gis mu am xaj boo xam ne mën na ko gunge ci li muy def. mën na ko accompagner ci yenn action yi. boo ci tegoon nag mu mën a wax ak xaj bi làkk bi mu dégg xaj bi di ko expliquer li muy gis bés bu nekk exemple bi ma la nara woon nii mooy xam la dama jël benn photo mooy photo bi nga taxawee léegi yoo nekk Awa yaa may laaj Awa est-ce que ci téléphone la wala est-ce que ci lan la xalaatal tey ji Awa bu nekkoon ci biir xaj bi yow nga doon koo xam ne mënoo gis bu baax xaj bi di gis pour yow di la wax la moo nekk sa kanam ma gis nataal bu rafet bu mel ni dañ ko defee ci studio am na góor gu taxaw gëmm boppam di mandargaal jàmm ak loxoom ci ginnaawam nu ngi gis ñetti nit ñu toog bu baax ci canapé bu der bu ñuul am na itam ay buteelu ndox yu néew ci wetu bi muy lu ñuy gis ci studio yi atmosphère bi rafet na lool ak leeraay bu woyof bi dafay jox atmosphère bu féexal xool ak professionnel ci jamono jooju daa mel ni dañuy waajal interview wala enregistrement. ma xool photo bi nga yónnee IA génératif. teelu nit bi mu gis kan la. non yéen ñett ñi ak piis bi nga def mooy mandargaal jàmm ci loxoom. waaw da nga def nii. donc tey jii ni mu doon waaw mu li mooy réaction yaakaar naa boo xam ne ñu bari ñu jot a testé loolu lañ am. mu doon loo xam ne effectivement war na jaaxal nit. mais Awa daf fene. allez yow posé ko sa question. bu ma posé n'importe quelle question bu ma posé Awa. mën nga poser lu complexe comme lu yomb.
da ngay bës nii rek nga def benn audio. damay bës ma def audio. comme audio normal ci wolof. comme boo doon waaw. ah ci wolof kay comme boo doon wax ak wolof la waaw. awa kay jeex na bësal. Awa maa ngi lay nuyu man Pape Sidi laa tudd damaa bëggoon a xam étudiants yi nekk Sénégal luy waral ñaari ñuy gerew yu bari. audio bi dem na. audio def naa dem yónnee naa ko de. question bi doy na waar de. question loolu est-ce que bu mag la. mën na tontu ci laaj boobu dafa doy waar. laaj boobu dafa doy waar xam nga étudiants yi ñoom tey dañu gerew xam nga loolu Awa préparé wu ci woon. non loolu kay Awa lu mu wax. mu ngi bind. kay bind d'abord. in ma play. jërëjëf. Awa ñëw na. am naa mbégte ci leen di leen leeral xeeti xeex yu wuute yi am ci Sénégal mbir mu am solo la te jar nañu bàyyi ci xel xeex bi gën a am ci Sénégal luy faral di aju ci moomeel yu mel ni suuf yu ñuy bay ak napp waaye itam ci wàllu politique yenn saa yi ci diggantey xeet am na itam ay jafe-jafe yu jëm ci ñàkkum liggéey ci ndaw ñi ñàkk a yamale gi ci askan wi yenn saa mu am xeex ci diggante baykat yi ak yarkat yi ci wàllu am suuf ak ndox xibaar bu neex bi mooy ne Sénégal ràññee na ko ci aaday waxtaan ak diggante njiiti diine yi ak njiiti askan wi dañuy faral di def liggéey bu am solo ngir saafara jafe-jafe yooyu ci jàmm. Awa yow foo dëkk yow. waaw jar na laaj de. yow Awa yow topp nga ñu aw ci nuage yi la dëkk. waaw. mais moom dafa dégg olof fu mu déggee olof yow kii ndaw si dafa nekk këram xanaa di ñu seetaan. léegi nag loolu mooy li intéressant ci intelligence artificielle mooy machines yi dañuy jàng. tey. ça veut dire tey jii nii li tax ba Awa mën làkk wolof c'est que dañ ko jàngal wolof en réalité. léegi apprentissage ça vous a pris combien de temps. voilà loolu nag mooy loolu li taxoon ba tey jii ñu yéex a am IA yoo xam ne dégg nañ suñuy làkk muy wolof ak muy leneen. c'est parce que. defal ma Awa yow. mais li may jot fan yii yëpp si ay message ak ay appel ñu la naan jox ñu Awa lañ soxla. ah man de balaa ngaa génn di ma ko envoyé. et mu doon nag vraiment lu ñu neex trop. parce que tey jii nii moo tax sax ma leen di remercier encore une fois de opportunité wu am ñëw si benn plateau bu mel ni parce que ñun liggéey ñu nekk di liggéey dafa nekk liggéey yoo xam ne xëy na population yu bëri xamuñu ko. ñu bëri xamuñu intelligence artificielle wala xamuñ sax ne am na ay sénégalais yu siy yëngu man yàlla dimbale na ma yàgg ci am passion bindoon naa ci sax benn téere daaw. mais peut-être day réservé peut-être à benn classe su nit ki benn classe su nit. alors que tey jii nii intelligence artificielle dafa doon loo xam ne ñu bëgg ko ñu bañ ko dafa nar a soppi àdduna bi am na lu positif am na lu négatif mais amul àddina boo xam ne mën nañ dellu ginnaaw ba intelligence artificielle naru ci am. donc ñun li ñuy jéem a def mooy fexe ba xool naka lañ ko mën a jëfandikoo ba mu jëriñ nit ñi. tey jii li ngeen nekk di utiliser nii benn version bu ñu mën a woowee lu générique la ça veut dire mën nga ko laaj mu tontu la mën na def yenn action comme nga ne ko dama bëgg jënd sac pour sama doom mu dem xoolal la ci internet bi yónnee la ay recommandations mais l'objectif c'est que ci lu yàggul dara dañu bëgg lancer benn application mobile. boo xam ne ñëpp nañ mën a am accès ay services yoo xam ne tey jii mënuñ ci am accès je m'explique. tey jii mën nga laaj Awa dara mu comprendre ko loolu rek bon yow mi yëngu ci technologie loolu rek fonctionnalité la c'est-à-dire nga mun wax wolof mu comprendre ko. moom mu formuler réponse leneen la mu mun a wax tam leneen la. mais li ñu bëgg mooy que mu connecté wu à ay action lu mel ni nga mën a wax ne da nga maire boo xam ne xamul ni ñuy utiliser yenn application mobile yi xëy na bëgguma tudd tur mu mun a wax dama soxla oto bu may jël si yóbbu ma hôpital Fann Awa mën na xam li mu wax li siy des rek mooy. connecté Awa boobu ak li koy service bii def taxi wala leneen. mooy ñoom yàngoo yeeg yooyu. waaw bëgg moon tudd tur. waaw non garaawul. xam nañ da ngay expliquer rek pour leer. que jox information boobu benn yango ne ko am na benn maire bu nekk à l'adresse telle parce que yónnee localisation. bu bëgg dem hôpital Fann. yango information boobu rek la soxla. absolument ñëw na jël ci maire bi yóbbu ko. donc peut-être que ñun à notre niveau mën na nekk lu banal ci ñun. mais xalaatal ñaata millions de vies la mën a changer. loolu de bu ngeen ko defee. prix Nobel de l'innovation. te dañ koy def incha allah mais jubluwuñ ci sax vraiment ay prix wala parce que bon. lu neex la macha allah toujours ngay am ay récompense ak yooyu. mais pour man récompense weesuwul
nga mën a changer vie wu ay nit. ñu mën a jëfandikoo technologie pour def loo xam ne da leen di jëmale kanam seen àddina. lu tax mu tudd Awa xanaa li mu àndoon ak Adama la. bon xëy na li mu nekk première IA Awa nekk tur bi njëkk si turu jigéen mën na nekk loolu mën na nekk leneen tamit. yan secteur ñoo mën a bénéficier wu si li nga xam ne moom mooy intelligence artificielle bii di Awa parce que sànq yaa ngi joxe l'exemple bu am solo mais yaakaar naa derrière une création wala derrière une innovation ñi ngi siy xaar mu simplifie le quotidien du Sénégalais. te sànq exemple bi nga joxe dafa am solo. nga toog ne man lii laa bëgg a def Awa régler la les autres la paperasse nga xam ne après dañ leen Awa dana naan génnal agsi na loolu avantage la mais yan secteur d'activité wala yan secteur de manière générale ñoo mën a bénéficier wu si li nga xam ne moom mooy intelligence artificielle. d'accord merci beaucoup loolu question vraiment bu intéressant la parce que toujours innovation yi buy am li ñu ciy war a njëkk seet mooy nan la mën a jëriñee nit ñi. donc ñun bi ñuy commencer comme ni ma koy wax ça fait des années ñuy liggéey ci lii. mais bi ñu soogee am ay résultats yu baax yu convaincants li ñu njëkk def mooy dem déjà ministère du numérique présenter leen ko. ñu xam ko gis ne vraiment c'est la première IA. bu bii wala. non bii nii. c'était il y a je pense à peu près 2 mois donc ministre bi ak directeur cabinet me recevoir ñu vraiment féliciter ñu encourager ñu ils étaient vraiment stupéfaits de voir pour une première fois benn IA bu dégg ak di làkk wolof. mais li ñu si jublu woon après c'était bon déjà parce que c'est notre ministère de tutelle. c'est d'aller voir yeneen ministères yi am dem nañ seeti ministère de l'agriculture ministère du service public war nañ gisanteeg waa ministère de l'éducation parce que l'idée pour ñun après naa ñëw ci privé yi. c'est que booy def loo xam ne ci population bi la jëm ñi nga xam ne ñoom ñooy les plus habilités les plus à même d'adresser population boobu nga dem ci ñoom sans ñëw ne leen que lii laa leen indil lii la war a def mais plutôt nga déglu leen xam la mooy seen problématique tey jii nii bu ma joxee benn exemple ministère de l'agriculture tey jii tu as pas forcément de moyens de am lu lay jokkalanteeg agriculteurs yi parce que agriculteur bi li si ëpp wolof la dégg wala pulaar la dégg wala leneen donc kooku nga defar yow sa plateforme ma cokkaas sa waa 2S seen plateforme sondage bi limité nga déjà sa ñi nga nar a jokkalante parce que ñi dégg français rek la te si biir ñi dégg français ñaata ñooy dem ci site web dugg si et cetera waa 2S cokkaas bi dal na donc waa 2S soxla nañ Awa agriculture soxla nañ Awa éducation tey ñaata concept lañ lay expliquer yoo xam ne pour nga comprendre mots yi en français rek problème la. mathématique alors que tey jii Awa mën na la jàppale nga comprendre ko ci wolof. ñu bëri bàyyi nañ la médiatrice. ñu bëri bàyyi nañ ndax li nga wax. merci ñàkk comprendre éducation agriculture ba ci santé service public santé tey jii ce matin maa ngi nekkoon benn forum bu tudd forum Galien. buy dajale ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu santé. mais li ma si gën a intéressé daa am benn partenaire bu ñu doon waxal. bu am benn kii bu tudd BioLevet mais waa ji li ma doon expliquer mooy que moom dafa am des membres de ay waa famille am yoo xam ne dañ leen opérer woon léegi bi ñu leen opérer ba ñu ñibbi dem seen kër ay 2 semaines lañ ciy teg génn àddina. ñu naan leen ndogalu yàlla bon daanaka xëy na sax ndogalu yàlla moom jugul ci dara mais bi ñu defee enquête yi ba xam ils se rendent compte que lu bari ci cas yooyu li muy am. c'est parce que patients yi bu ñu jugee hôpital bay ñibbi seen waa kër yi xëy na xamuñu naka lañ war a taxawoo naka lañ leen war a taxawoo dinañ leen jéem a dimbale sax mais du ñu xam nu ñuy respecter yenn règles hygiène yi yenn règles asepsie yi naka lañ war a jëlee médicaments yi te munoo am benn infirmier buy nekk ci kër ku nekk tamit di ko jox ay conseils wala dara donc xalaatal tey jii nii avec nga liggéey ak ministère de la santé nga liggéey ak ay médecins ngeen entraîner benn modèle boo xam ne mën na tontu ay questions simples de population yi bu ñu amee un patient chez eux. xam nañ naka nga ko war a joxee war naa la photo bi ni muy def. ça veut dire mënoo nga photo tey benn notice su garab. en français wala en anglais. mu expliquer la ko. firil la ko ne la garab bi pour lii la. nii ak nii nga koy jëlee. patient bi nga ni ko kii dafa amoon telle opération lii ak lii nga laaj ko. mu tontul la ko te mu doon loo xam ne ay médecins certifiés nañ ko. te ni mu amee ci santé. aw mii kat am na njariñ. njariñ bi du jeex. ni mu amee ci santé. doguma la noonu la amee ci lépp. ci jàng ci agriculture. vrai je mënuma la expliquer depuis bi ñu lancé vidéo bi rek
nombre de personnes yi ñuy woo ci ay domaines yu wute. naan ñun dañ ko soxla pour lii. bon ñun nag li ñu jiitaloon moo doon comme ni ma ko waxee dem d'abord vers les pouvoirs publics. mais même privé yi. peut-être bëgguma tudd na am na ci ñu ci xaw a siiw. mais xoolal tey jii xalaatal entreprise boo xam ne da ngay def da nga am service client. service client yu bëri entreprise yi am nañ tey WhatsApp parce que WhatsApp la ñëpp di utiliser. waaw mais koo si bind WhatsApp français la lay làkk. du wér. mais kan moo tey jii li tax ba sénégalais WhatsApp nekk l'application la plus utilisée. audio mais sénégalais yi binduñu. audio la ñuy def. dañ lay audio wax la seen soxla. nit day na ci kaw fasam di audio. boo ko bindee sax. mu ne la jégal ma audio ma. audio comme le dolo. tey jii nii yow boo yoree service client boo defee lu dul audio ak dégg langue sénégalais yi. mais yaa ngi def lu injustice bu rëy ndax génnee nga grande majorité population si li nga xam ne moom la ñu war a mën a jëfandikoo. donc encore une fois njëriñ bi. du jeex domaine boo mën ci jël surtout boo ko déployé ci ay assistants yu mel ay Alexa. je suis curieux quoi. parce que gisoon naa fi chat GPT. ñu ne mën naa ko installer sa WhatsApp bi. mooy waxtaan ak moom léeg-léeg ma laaj ko la grande muraille de Chine. wala may jaay garaaw comme tubaab laa doon waxal ma ne ko xaaral naa ko laaj ay mbir yoo xam ne war na ma cee wax lu ma ci xamul woon ay théorie de complot. 11 septembre affaire yooyu noonu. mais dañu dem ba diir weer ñu ne ma léegi da ngay fay. waaw. mais yow sa bos bi non seulement yemut ci di ma bind may liir waaye dafay wax ma dégg. damay wax jox ko. mu delloo nekk tuuti mu wër lim may wax yónnee ma vocal ma déglu xam bu baax lim ma wax. su ma demee ba amaat yitte sax ci vocal boobu mun naa ko jotaat ci sama téléphone. léegi man xam naa ni jàngal ngeen ko ordinateur bi ba mu mën ko. awa moom ab du nit kuy dund waaye ab machine la. waaw léegi awa moom nees di def ba am ko. ak buñ ko amee ndax day laal dara ci suñu koom ak. comp ak loolu. ndax yitte woon naa awa de. dëgg yàlla. gis nga nag li tax ba tey jii nii xëy na lancé guñ ko sax à grande échelle. c'est parce que ñun li ñu bëgg mooy que bu ñu génnee application bi mu doon lu gratuit pour sénégalais yi. parce que encore une fois li ñu wax ne li ñu si jublu mooy réellement que mu changer vie wu nit ñi. lu ñu gëm la te lu nekk ci ADN suñu groupe bi la. ça veut dire tey suñu génnee woon benn awa nekk pour nga utiliser ko il faut nga fay 20 000 francs par mois dina am ñu ko fay. dina bëri sax ñu ko fay ñun nañ ci am xaalis vu que jusqu'ici sax ñu ngi siy def lu dul jeex te ñun rek ñoo nekk di ko ci def d'ailleurs mais. bu boobaa ñaata personne ngay toucher. peut-être ñi ngay toucher c'est sax ñoo xam ne xëy na dégg nañ français wala dégg nañ anglais. te intelligence artificielle dafa doon loo xam ne ça coûte extrêmement cher maanaam xaalis bu bëri la laaj tey jii nii pour entraîner modèle yi rek moom war na ci xam dara. loolu laa la bëggoon laaj sax. par yàlla nga wax. loolu pour tey jii pour entraîner modèle yi rek. xëy na su ma waxoon montant yi muy laajte fii. wax ko. c'est des dizaines de millions. Absolument. Sans exagérer. je pense que entraîner maanaam mooy la. entraîner mooy nga. ressources yi muy soxla pour xool est-ce que dina mën jàng wolof. loolu rek c'est des dizaines de millions. heure bii nii kii yi ñu utiliser ay caaxaan de. mu ngi noonu heure bii nii ñu toog di wax rek pendant que xam nga heure bii nii. li ñuy woowee GPU mooy serveur yi muy daw. serveur yaa ngi daw ba léegi. la moo tax Nvidia nekk. looloo tax jékki-jékki waaw. entreprise bu tudd Nvidia bi nga xam ne moom mooy defar. CPU yu bees yi GPU yooyu. GPU voilà. dafa jékki-jékki commencé na valoir ay presque milliards de dollars. Coup, comme ça. ChatGPT bi ngay wax dañu nekk levé nañ ko sax dañu nekk di wut 9 milliards de dollars. 9 milliards de dollars xaw ma sax loolu ñaata milliards la. ñaata est-ce que du ay milliards ci francs. 9 fois 500 ngay def. muy 4500 milliards. 4500 milliards de francs CFA loolu est-ce que ëppul suñu budget. waaw 4500 milliards de francs. ñu ngi 6000 nag bu leen ñu xeeb. waaw donc budget bi en 2021. non 2023 6000 milliards la ñu amoon budget. mu ngi noonu donc ñoom ñu ngi wut lu toll noonu. pour mën a continuer capacité wu. di doxal seen modèle yeeg yooyu te comme ni ma la ko waxee. looloo tax ba ñu bëri loolu sax mooy frein bi gën a rëy pour man. bi tax ba doo gis ñu bëri di ci sóobu. surtout que biñ siy dugg yàlla xam na ni xamuñu woon ndax résultat yi dina baax wala du baax. ça veut dire foog nga commencer foog nga def yi nga war a def wut données yi et cetera soog a mën di tester te amul dara loo xam ne dañ la ko ciy may. yooyu yëpp jëlee données yi.
bon loolu moom xëy na du ma ci mën a sori mais. da lay copier de. pour expliquer benn kii nii tuddee ko Abdoulaye. tuddee ko Abdoulaye bon. Adama jëkkëru aw. non bu defoon loolu sax dina ci bëri morom. ndax bon bi ñu commencé ba léegi bëri na ñoo xam ne loolu lañ nekk di jéem a def. c'est vrai. Je pense sax que loolu waral na gën a jox importance peut-être genre jotaay yi. le fait que ñuy mën a présenter li ñu def nit ñi xam ne quand même que liggéey bi. pour l'instant bon ñu ñoo ko fi njëkk am en tout cas buy fonctionner. Et loolu sax lañ xaw a trouver mu xaw a dommage jusqu'ici c'est que am na yenn saay nga dem ci yenn jotaay wala leneen nga yaakaar ne nit ñi dañ si jublu bëgg a liggéey ak yow fekk li ñu si jublu rek. mooy jéem a xam li nga def nu mu demee pour copier ko wala leneen. nga bon malheureusement Sénégal. noonu la bindoo quoi mais solo si mooy. bu nit ñi di xëccoo ak njëkkante mbaa ñuy. concurrence ci yii moo gën ñuy concurrence ci yeneen yoo xam ne amalul njariñ ñëpp te lii amal na njariñ askan wi ndax xelaat bi ngeen ko xelaat xam nga nag xàcc bu yàgg te dóoroo loxo mën naa toqi mbaa ki ngay dóor mujj xam ne da ngay caaxaan léegi kañ ngeen jàpp ne mën ngeen ko génne ak lan ngeen yittewoo ndax yii bu amee en général Amérique dañuy def ay fundraising waaw askan wi ci seen bopp ut nu ñu leen jàppale ñu mel ni ñoom Microsoft dugal ci seen ko defee voilà dugal ci seen koom société yenn yi it mën ci parce que lii bokk wax dëgg yàlla lii ku lànk ne du ci def ab dërëmam moom mooy bëggoo ñëpp yëg li xew te lii awa moom bu siiwee ñëpp dinañ yëg li xew waaw littéralement parce que justement benn ci utilité boo xam ne fàtte nañ ko wax sax ci li ngay wax ci lu ñi ñi mën yëg lu xew tey jii journal ñu ngi def benn interview bu yàggul ak benn journal écrit bon du ma tudd tur bi comme fii la nekk mais mën nga jël photo journal wala journal bi ci boppam nga yónnee ko en PDF mu expliquer la ko en wolof xalaatal tey journal écrit bëri na ñu ko du lire wala ñu ko mënul lire. man sax nga déglu ko moom a gën a. nga mën ko voilà nga mën ko déglu en wolof. pourquoi nit di def ay livres audio léegi. encore mieux. mën nañ ko jox benn journal mu général la ci podcast. boo xam ne da ngay dégg plusieurs personnes ñuy waxtaan mais pour revenir à li ngay wax par rapport ak lu tax duñ ko lancer et cetera li ñuy njëkk lancer et loolu incha allah premier novembre bi nit ñi nañ ko mën a jëfandikoo mooy li ñuy woowee API. API boo ko déggee mooy lan mooy. lii permettre ba tey jii nii yow nga am sa benn solution. nga mën si intégrer awa. keneen am ko mën si intégrer awa mën na ko tuddee Fatou mën na ko tuddee nu ko neex ba ñëpp mën ko jëfandikoo. et pour revenir ci li ngay wax par rapport ak c'est mieux que ñuy xeexante wala ñuy concurrencer si lii plutôt que si leneen. technologie dafa nekk loo xam ne addition lay demee en réalité tey jii di nga gis Apple je pense Berger moo xam na bu baax li may wax di nga gis waa Apple ñiy defar iPhone. dem jëndi écran ci Samsung. Absolument. ñoo leen koy defaral sax. dem jëndi écran ci Samsung defar ci téléphone am. avancé parce que xam na ni temps ak effort ak investissement yi mu war a def pour defar le meilleur écran. jaralu ko il sait que moom le meilleur leneen la mën a defar. donc foofu lay concentré wu. très bien. et ñun loolu vraiment plaidoyer bu may def la optique boobu la nit ñi war a nekk si on veut vraiment faire des choses pérennes ça veut dire tey jii nii ñun li ñu def. c'est parce que gis nañ technologie toll fenn ñu ñëw ajouter ci dara par rapport ak contexte bi ñu nekk suñu population yi suba pourquoi yow nga nar a dem di rey sa bopp di xeex di jéem a sax yenn saa yi def ay affaires yu xaw a doy waar pour defaraat loo xam ne mu ngi nii taxaw boo jàppee sax ne xëy na mun nañ ko def mun nañ ko améliorer wala leneen mais nañ ci liggéeyandoo parce que à la fin de la journée y a pas 10 000 Sénégal tey jii application bi ñun bi ñu nar a defar sénégalais yi mu nar a jëriñ. c'est les mêmes sénégalais que keneen bu defaroon leneen. temps investir ci temps investir ci alors que temps boobu temps bu précieux la parce que encore une fois tey jii yaa ngi koy wax sànq Berger. technologie yi boo xoolee xaj bi nii. bu ñu la wonoon première version bi. ak bu tey jii da ngay gis ne c'est totalement. c'est diamétralement opposé. c'est diamétralement opposé. effectivement. et pourtant ci diir bu gàtt la. waaw. donc nga xalaat dans 5 ans naka lay mel donc ñun tey jii Afrique amuñu temps bu ñu perte dañu nekk il faut ñu comprendre leen c'est que nekkuñu en compétition ak ñun suñu biir tey jii nii sànq ñu ngi doon liggéey justement pour affaire investissement yi si li ñuy woowee pitch deck start-up bi xam nañ li may wax pour loo war a présenter investisseurs yi. mais ci sa compétiteurs yi suñu compétiteurs yi ñun defuñ ci benn boîte sénégalaise parce que compétiteurs ñooñu en réalité. ñun suñu vraie menace tey mooy suba.
benn OpenAI wala benn keneen. bu defaroon le meilleur modèle qui soit en wolof. te lu possible la. commencé nañ sax am si yenn kii mais foofu mooy le vrai compétition ak le vrai danger yi nekk léegi ñun bu ñu jëlee conscience de loolu li ñu war a def mooy fexe ba dooleel suñu start-up yi. dooleel waxuma juste ñun mais ñeneen ñi fi nekk sax fexe ba xool solution yi surtout loolu nag naka la mën a jëriñee population bi parce que bu dul loolu ñun ñoo nar a nekk suñu biir rek. di defaree affaire yoo xam ne jàpp nañ ne lu garaaw la wala lu lii la wala lu lële narul jëriñ keneen ku dul ñun. Jim Marlo keroog lan la doon présenté. Nabou Pay. Jim dañuy liggéey justement maa application la boo xam ne ñiy jaay. agrégateur de paiement la. ak fu ñu leen di fayee. ak nu ñuy dencee seen xaalis ba mu am sécurité kaaraange loolu moo taxoon ñu dalal ko. yow tey nga ñëw indil ñu awa. moo tax ñun ci jàppale boobu. xale yi am sax ay 10 ans. dañ leen di recevoir depuis bi ñu nekkee ci matinale bi ba bi ñuy yéeg ci guddi gi. on se bat on sait que c'est difficile de faire venir les enfants le matin. donc on sait que ça va être très difficile. et notre plaidoirie ça a toujours été de demander aux gens de l'État de faire de telle sorte que ñu am possibilité un de ces quatre am un Sénégal beaucoup plus rentable par rapport à ses fils parce que réew moo gis mu développé. ay chinois. wala ay indiens. wala ay turquiens. jógewuñ fañ dëkk ñëw defar dëkk ba. dem bàyyi leen ak dëkk ba. ñi dëkk ci dëkk bu nekk ñoom ñooy defar dëkk bi te ce que vous êtes en train de faire là moi je pense que ça doit continuer ça doit dès que vous avez l'idée vous devez être accompagné par l'État accompagnement financier technique et vous mettre dans de très bonnes conditions et vous dire voici maintenant les moyens donnez-nous des résultats combien de temps il vous faut. c'est ça dont on a besoin pour un Sénégal parce que dëkk boo dem am na rendez-vous bu des start-up. ñun suñu start-up bi lan moo tax amuñu rendez-vous. da ngay gis koo xam ne dafa dugg ci dossier wu état ñu tënk la ci ay rapport ay non li ñu lay jox ba après da ngay mujj. ni nga bëggoon a éclore doo ko éclore noonu. y a un temps pour faire ça y a un temps pour faire autre chose. donc l'application voilà. faites de telle sorte que ñu teel cee jot waay. ñu teel cee góorgóorlu. ñu te ñun luñ ci mën a xam rek nañ ko xam. alaaj Facebook Mark Zuckerberg. cib néeg la tàmbalee. alaaj application dafay génn kii damay def témoignage ci moom. tu sais ba mu commencé def affaire de technologie boobu xale la. il a représenté le Sénégal un peu partout. gis nga projet mbalit boobu noonu c'était un projet révolutionnaire. depuis boobu man maa ngi koy suivre. gis nga awa bi ba ma gisee juste bande annonce bi j'étais sceptique. parce que. xam naa intelligence artificielle lu muy demander. présentation bi dañ ko présenter de telle sorte que application en fait même ChatGPT en fait yóbbeewu ko dara. tu vois tey mu ñëw confirmer li nga xamante ni moom mooy nu ñu koy wax innovation de taille bi nga xamante moom la ñu indi en fait c'est une fierté pour nous Sénégalais de voir des jeunes qui font ay affaires yi nga xamante ni tey boo demee ci foire internationale di gis ay tubaab di ko def tu vois c'est magnifique parce que xam naa. pour mettre en place modèle yu mel ni lu muy demander déjà ci moyen déjà ci connaissance déjà ci données xam naa ne ils se sont donné corps et âme bëggoon naa xam seen équipe bi ñaata nit ngeen parce que c'est pas donné hein c'est vraiment pas donné ça de créer loo xamante ni au moins de les saluer voilà ça donne l'occasion justement parce que jaar naa si rapidement bon déjà encore une fois di le remercier pour ce témoignage là et venant de toi ça me touche particulièrement parce que jot nañ xamante jot nañ am lu ñu sekk nga doon quelqu'un boo xam ne je te respecte beaucoup et je t'estime beaucoup. Merci beaucoup. parce que liggéey bi ngay def da doon loo xam ne c'est que du ma soriwaat si loolu mais mooy li may wax sànq rek gis nga écosystème bu ñu ko bëggee am il faut mu am ñu nekk ci lii am ñu nekk ci lële am ñu nekk ci lële après créer de la concordance mu ngi noonu et non de la concurrence synergie gis nga moom li muy def concurrence leen nag mu neex ki gën a aay techniquement de suñu équipe mënul def xaajaatu liggéey bi muy def ci vulgarisation tey jii nii ñaata sénégalais ñoo découvrir presque li gën a avancé ci machine robotique quadrupède grâce à li mu expliqué léegi vidéo yi muy def TikTok et cetera yaa ngi wax sànq exemple Jim Nabou Pay ñun suñu API bi nar a génn paiement par Nabou Pay moo si nekk voilà tey jii ça n'a aucun sens pour man may gis Jim mu ñëw présenter ma projet man may jéem a wut naan sama gars yi bon bu ñu paree si lii nañ ko teg sax jéem a xool ku ñu defaral lu mel ni Nabou Pay pour amul sens non dama koy brancher si li may def et on avance absolument mais pour revenir à l'équipe et j'en profite pour les saluer on est une équipe de 6 cofondateurs maanaam 6 lañ woon à la base
man may CEO bi Alioune Badara Mbengue. Melba Orly ma commencé par jigéen ñi moom mooy suñu designer UX designer loolu di nga doon loo comprendre. Pape Gorgui Ndoye mooy suñu. designer bi na def ba aw mool de parce que aw ni ma déggee baat bi nii. ñu ngi ci war na mool Pape Gorgui Ndoye ba waxee ma koon sens boobu xalaatam la. waxee ma koon sens boobu nag ma leeral Pape Gorgui Ndoye mooy gérer lépp luy jëm ci opération yeeg yooyu. Ibrahima Khalil Ba mooy suñu CTO et mu doon koo xam ne vraiment maay profité di ko remercier ku xarañ. macha allah loolu ci système yi. système de recherche très avancé yu am ci wàllu sémantique ak yooyu ci des très grandes boîtes internationales foofu la doon liggéeyee. Mandiaye Gningue Mandiaye moom je pense que xam nga ko. depuis période Mbalit moom maag moom. voilà c'est mon meilleur ami du nekk presque def nañ ko depuis lors. ak keneen ku tudd Tidiane Tall qui est plus sur la partie conseil qui est lead AI product ci Adobe. Adobe waaw. Adobe Reader on connaît quoi. Adobe bi ngeen xam waaw. donc moom mu nekk basé au Canada Sénégal fii. voilà basé au Canada ak ñeneen bon qui sont peut-être pas tout le temps en full time mais avec qui on travaille dont Jim bi ngeen wax Jim Momar Lo ak ñeneen daal comme nag temps yi gars yi dañu nekk ci démarche loolu sax am nañ ko fi de ñu dem presse wax ak benn boîte gars yi dem ci suuf di wax ak suñu gars yi di leen jéem a recruter. loolu ne ñu ngi koy dund fan yi mais may nuyu quand même en tout cas daal tous les membres de l'équipe et comme ni ngeen ko mën a gisee. on est vraiment allé chercher les meilleurs. c'est vraiment ce qu'on a cherché à faire. dañu xool amul date de sortie awa. date de sortie API bi nee naa la le 1er novembre lay génn. mooy biy permettre yenn boîtes yi opérateurs yi et cetera mën intégrer awa. ñun nag suñu application bi dina génn fii léegi fin d'année mais comme yaa ngi koy laaj avec insistance xanaa nag buy génn di ñu jàppale ci promotion bi pour que grand public bi. par force soobee yàlla. kon nag baax na avec plaisir. man mii maay jëkkëri awa. Adama ngi Adama. déedéet Sidi laa tudd jëkkëri awa. kon nag baax na. Sidi wutal naa la rak awa la tudd. day waxtaan ak man en tout cas merci d'être venu. Merci beaucoup. S'il y a des gens qui voudraient vous contacter par exemple fan lañ mën a dem ou est-ce qu'il y a un numéro de téléphone pour jot leen s'il vous plaît. ok ngir yàlla parce que awa bi je pense que. si vous donnez le numéro de téléphone de quelqu'un vous allez l'empêcher de dormir parce que les gens vont passer la nuit à l'appeler. loolu nag mooy wax bi ndax déjà ci suñu site internet dañ fa defoon sama numéro mais nombre de messages de nit yi may woo naan ma ana awa. dem moom ki ma yónnee daf ma ne ana awa je veux un lien yónnee ma 5 messages tontuwuma mu yónnee ma 6e bi di ma saaga. waay. mais mën nañu. non Irma loolu noonu. c'est un centième de li may daj ci bi saa joxe sama numéro moo tax doo ko defati. mais beneen numéro bu ma mën a joxe rek. c'est le 77 781 16 16. donc loolu benn numéro commercial la. donc pour entreprise yi nga xam ne dañu bëgg peut-être liggéey wala képp ku soxla awa ku yitewoo awa. 77 781 16 16 mën nañu ci contacter mais sachant que encore une fois bu ñuy lancer dinañ ci communiquer ba ñëpp jot ci. ambassadeur am nañ ambassadeur bu nekk nii. Pape Sidi jëkkër yi la. Pape Sidi mu ngi noonu. defal leen ma affiche boobu jox ma. dina comme ça nit ñi naan kan la takk. ñu ne Pape Sidi. Pape Sidi jëkkër yi awa. kon nag bind leen loolu rek jox ma. incha allah dinañ ci def suñu kéem talaay kattan. alors maa ngi nuyu Ablaye Racine Fall mu nga Thiès di ñu seetaan bonkat bu mag bi bonkat yëpp. Il est en train de mourir de rire de là où il est. On le salue, on lui passe un bonjour. Avant de quitter, le téléphone pour les 100 000 francs, 88 628 17